Aga ndeysaan o xaaga refu Mbagnick aca ndeysaan Mbagnick bu Njomdi o ten na rokiida neke l'avant série de Njomdi o ten na rokiida neke Mbagnick Faye gen na o Njomdi o ten na rokiida waaw cey ancien couloir yi nena leen lamb foofu la des Allahu akbar grand arrière ndi ko aca ndeysaan Mbagnick a lupa o jan Mbagnick a lupa o jan Mbagnick a lupa o jan de Mbagnick bu Njomdi a lupa o jan kam ngel ne andoona yee ten refu Mbine Farba waaw nena leen lamb ancien couloir ye ko yor coy waay aca ndeysaan o xaaga refu Mbagnick bu Njomdi c'est l'entrée de Mbagnick l'ancien couloir ndeysaan xoolal ma loolu rek ndeysaan cosaan la indi cey yu sama gaay nee naa leen lambu démb la te nga atame ke refate Njom yaaga reedu Allahu akbar Allahu akbar aca ndeysaan ka anama Mbagnick ndeysaan o cimola a wisan kabi ngel na Allahu akbar cey Njom quelle entrée de Mbagnick waaw ndeysaan xoolal ma la muy jàpp lii nee naa la boo doonul ancien couloir mënuloo ko cey Njom boo bele do waaw nee naa leen tous ancien couloir yi Yeah.